mbir yi passé à l'échec suñu noon yi di ñu ree ah voilà léegi doog muy doog a génn naan day am lu muy wax non c'est très normal donc Ousmane mu génn bu li te li mu war a wax rek lay wax bu ngeen seetloo mu ngi wax ci mook Diomaye bi li ñu waxtaanee voilà donc ci kaw loolu da ngay dégg da ngay gis ñenn ñu koy ñaawlu naan Ousmane amul bàmmeelu biir wala li muy wax waru ko wax nangam nañu régler gis nga Ousmane ba léegi la mu waxtaanee ak Diomaye ak El Malick ba muy wax lan la ci wax dani lii ak lii ak lii lañ fa waxtaanee mais ba léegi leerul lu lañ fa waxtaanee donc pour wax la ne la Ousmane ko am bàmmeelu biir la Ousmane ko am bàmmeelu biir la bëri na secret yu mu téye te su ko neexoon wax ko ñëpp ci penc bi ñëpp dégg ko donc Ousmane ki ko xamul rek mooy wax ci moom yéen ñi xamul Ousmane def leen attention waaw te rafetlu li ngeen di wax ci Ousmane bu baax jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf ama kaay ama grand ñu ngi lay ziar très cher maa ngi lay ziar maa lay ziar joyeux anniversaire. Je passe les micros. Honorable waaw merci beaucoup merci waaw mais maa leen na ngeen def ça va bien yaay boobu mu taxaw sama wet waaw di rafetlu la très belle mobilisation des pacifiens, des patriotes ci anniversaire Premier ministre Ousmane Sonko, président du PASTEF. Un anniversaire exceptionnel bi mooy deuxième édition ñu ngi koy def mu nekk bis bu am solo ndax le 15 daf ñuy fàttali lu bëree bëri am na 15 boo xamante ni ci kër gi Ousmane Sonko mënu fi woon génn mënu fi génn waaye anniversaire am dinañ ko célébrer ñu célébrer ko donte mënuloon génn ci kër gi ndax dañ ko kidnappé woon fii yàlla nag ak ay mbiram daaw ñu ñëw fii fekk moom mu ngi fee ñu célébrer anniversaire bi yàlla def ren ji ñu ñëwaat fii moom mu nekk fee ñu célébrer anniversaire bi c'est un homme d'une dimension exceptionnelle un homme du Sénégal un fils du Sénégal koo xamante ne dara ñoru ko budul Sénégal koo xamante ne dara ñoru ko budul sénégalais tey kon buy fêter anniversaire dañu koy souhaiter waale joyeux anniversaire di ko ñaanal gudd fan ak wér waaye comme j'ai dit hier dans un média mooy que ni ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di comploter contre le régime ils vont finir par se mordre les doigts ndax la ñu bëgg modul am mooy dañu ne diw mooy cible bi nañu ko attaqué doog a dem ci diw waaye la population du Sénégal dafa ne déedéet dans l'histoire politique du Sénégal ñu ngi doog a gis koo xamante ne dañuy célébrer anniversaire am askan wi génn xool leen les patriotes sont venus de partout te li am fii am na feneen am na feneen am na feneen waaye lii c'est symbolique parce que fii la lépp xewee fii la lépp amee fii lañ gisee lépp fii lépp xewee ak fi mu amee ak fi ñu ko gisee foofu la ñuy fêter son anniversaire. On lui souhaite beaucoup de courage et d'abnégation. C'est un homme courageux, un homme qui s'est livré, un homme qui a tout donné à son peuple. Et j'ai l'habitude de dire que le Sénégal, grâce à Ousmane Sonko, est en train de vivre sa toute première indépendance. De 1960 à aujourd'hui, ñu ngi nekk di dund la première indépendance du Sénégal. da ngeen di taxawaalu ci mbedd mi da ngeen di dem fu ne doo leen gis benn tubaab boo xamante ne mu ngi gàddu ay godaasam sol ay tërëyam di wër Ndakaaru amul
amul benn militaire français bu nekkati fii ñëpp dem nañu la nga xamante ne moom lañ xaatimoon en 1960 xotti nañ ko. dernier compte bi vendredi la war a def. non ba léegi ba ne dem rek indépendance lañ wax mooy dem vendredi la dernière cohorte bi wax nga ko dafiy jógee ne dem leen Sénégal est un pays indépendant vous ne verrez jamais des militaires une base militaire sénégalaise en France aux États-Unis wala feneen ak feneen il ne peut pas y avoir cela au Sénégal loolu la Diomaye dindi ba mu set wecc pour que le Sénégal puisse retrouver son indépendance beneen li ci tegu mooy il faudrait que l'on fasse très attention réew mi xam nañ ci lu bëri mu ngi am ci réew mi les gens n'ont qu'à faire très attention ñi nga xamante ni ñoom ñoo toog seen kër yi yor seeni milliards sàcc milliards yi sénégalais yi toog ci kër yi di financer ñenn ñi dem leen saaga Ousmane Sonko c'est terminé loolu dafay jeex yaakaar naa ni jeex na nga toog ci télé ngay saaga nit ngay wax nit ki lu la neex dafa jeex te dafay jeex loolu laa bëggoon véritablement. le président Bassirou Diomaye Faye réconciliation la woote ban dégg-dégg nga am si wax problème fi réconciliation fi problème amee lay am. réconciliation mel ni si dafa am problème am benn problème. ñu déggee di problème amul benn problème. Sonko mooy Diomaye mooy Sonko. ba ñu koy décider en prison man fekkeewu ma yow fekkeewoo ñeneen fekkeewuñu Ousmane Sonko moo ñu ne moom mooy Diomaye mooy moom kon Diomaye mooy Sonko mooy Diomaye amul benn problème ñi fa dara indi problème ñoom ñoo am problème xam nga nag nga nekk sa néeg di takk kenn fekkiwu la pour fecc yow feccoo bu yàggee di nga tëdd nelaw li ñu bëgg am du am de nga génn ci mbedd bi déggoo musique déggoo benn xalam buy daw nga taxaw yoore ngay fecc bu yàggee dinañ naan ndax nit la wala mala nga kuy def loolu na jàpp naa ne mala la gën amul benn problème diggante ñoom ñaar li ñu soxal mooy Sénégal jëm kanam te loolu lañ def focus. DG taxawal. ma taxaw. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la Ndeye Awa Diop madame Biteye la vice coordinatrice du département de Kër Massar.